mbokk yi xool leen lii ay téere la subhanallah kenn mu laa doon waxtaanal ndeysaan ci ndimbal borom bi subhanahu wa taala mu dem ba ndeysaan tekki téere yu mu doon takk dem këram andil ma lii xool leen téere lii yéen ni dama kaa daggati xoolal mu ngi nii salte ba nga xamante ni sànni ko ci poubelle bi ay aaya alxuraan ñuy jaxase ak ay chiffres satanique xool leen lii subhanallah xool leen lii lan lay jariñ lii nit ki nga bàyyi fi téere borom bi subhanahu wa taala alquranul karim nga jël fi ay yenn aaya jël ko wëlbati ko jaxase ko ak ay chiffres satanique bàyyi fi ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xisnul muslim téere bi jullit bu ne na ko am lépp loo xam ne soxla nga ko pour yàlla protéger la incha allah taala di nga ko fi gis muy la citadelle du musulman jullit bi lii na ko doy bul dem ci njabarkat bul dem ci seetkat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni yaakaar na keneen ku dul yàlla wóol na keneen ku dul yàlla jàpp ni lii moo lay njariñ wala boog lii da lay dàqal lor nga dee ci bokkaale boobu subhanallah aljanna xaram na ci yow doo dugg aljanna abadan te loo mës a def lu baax lépp yàlla bëggatu ko subhanallah loo jaamu yàlla lépp da nga koy perte boo deewaaleeg moom yóbbaale ko lii lan la lay njariñ lii foo koy yóbbu sa bàmmeel lii dina la topp lii xool leen subhanallah xool leen lii jullit ana alquran ana téere borom bi subhanahu wa taala ana ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale kon nañu lii doy bul dem ci njabarkat bu dee mbokk yow takk nga lii tekki ko bés ni ki tey lii du la aar du aar sa mooy fi ngay jaayee ñoo xam dañ koy takk wala boog sa ndigg dindi ko nga wóolu yàlla nga góorgóorlu sax ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ñaanu sunna yi dara du la laal incha allah taala saa yoo yeewoo suba ak ngoon nga ne bismillahi alladi laa yadurru ma ismihi shay'un fi l ardi wala fi samai wa stamalaali ñetti yoon nga ne a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq ñetti yoon en tout cas lépp mu ngi ci téere bi nga ñaanu sunna yi suba ak ngoon booy génn nga jàpp nga ñaanu sunna yi incha allah yàlla moo lay aar subhanahu wa taala naam wallahu yaasimuka min annaas kon lii na ngeen ko moytu képp ku dem ci seetkat gisaanekat ñu lay jox yu mel nii nga dem foofu boo jullee 40 jours yàlla bugg ko yàlla nangu ko te nag bu la waxee nga gëm nekkatuloo jullit génn nga ci lislaam subhanallah ñaati ci ay jullit ñaati ci këru jullit di ko takkal seeni doom seen njaboot te kii nii nee na problème yu dul jeex la am day leb di ko yónnee ay sëriñ pour ñu defaral ko lii nee na daf ko rëccu sax ba tax na yàlla dimbali nañu ba mu tekki ko dem këram dindi li fa nekk li macha allah yàlla na ko yàlla xiir ñu ñun ñëpp ci tawhid kon nañu moytu lii képp ku am téere kuy takk téere na nga ko dindi te yàlla rek a tax incha allah yal na yàlla xiir ñu ci alquran ak sunna yàlla may ñu mujj bu rafet ndax lii du la topp sa bàmmeel lenn lañ lay laaj sa bàmmeel mooy kan mooy sa borom lan mooy sa diine kan mooy sa yonentu kon nañu sax ci alquran ak sunna yal na yàlla musal ci mbirum salte yi xool leen lii subhanallah xoolal ciseau baa ngi ni ba ma ko daggee mbir yu doy waar laa ci gis yal na yàlla sàmmuñu wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu